alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant yàlla bu baax di gërëm di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim bésu tey bii mooy bésu ziyaare Cheikh Ibrahim yàlla baaxee ñu Cheikh Ibrahim fara ñëw teew ci ñun loolu sant yàlla bés bi yàlla tanal dellu si suñu sang suñu sëriñ di Cheikh Aboubacar ñu gën ko xam ci Baye Mbaye Imsi mooy bés bi ñu tànn pour ziyaare ko Maulana Cheikh Ibrahim loolu mooy lan ziyaara mooy ziyaada ku ziyaara di nga dolleeku bon sa ñëw ñas ndolal la ci Sénégal dama wax ak benn kilifa ma ne ko Sénégal gisuma ku ko mën a doxal ba mu dox te àndoo ak njabootu Cheikh Ibrahim waaye rawatina Cheikh Aboubacar mii nga xam ne réew boo dem ndaw réew googu ñooy téye réew mi bon ku bugg a doxal réew faw nga ànd ak ndaw yi te Cheikh Aboubacar ndaw yi yow lañ àndal ndaw yi yow lañ xam ndaw yi yow lañ bëgg sa delsu bii boo xamoon xolu ndaw yi ni mu neexee nit ñi niñ kontaanee waaye alhamdulilah léeg-léeg alquran def ñuy jàngal àdduna wa shay'an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum wa shay'an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum waaye bi ngay dem ñun neexuñu woon waaye ndikate loolu moo gën ci ñun ndax namm giñ la namoon bi nga yegsee madat bi feesaat na suñu xol ñu ngi lay ñaanal taalibe day ñaanal sëriñ yàlla na la yàlla taxaw di la wax fii nga wàcc day biñ koy rëdd yaa fi jaaroon ne ma looy def ma ne ko daara alquran nga ñaan jox ma keroog ba léegi ñu ngi gis ndolal daara ji xëjutul ci kër gi tabax nañ ko daara ju mag xale yi ñoo la tertu noonu dafa yaat sax waaye ne woon ne dañoo bëgg a jàngal seen benn ay alquran jàngal nañ la ay kaamil daara jooju nga doon fii bon lii mooy sëriñ dalay fekk nga nekk ci suuf mu yóbbu la war a fa naa la ka zikrak waaye sëriñ bi la fekk suma radadnaahu asfala saafiliin mu gasal la pax nga gën a suulu kooku du sëriñ kii nag dalay rotti yéegal la ci kaw yéen taalibe Baay dama bëgg ngeen xam kan mooy Cheikh Babacar wali wag yàlla la ku Baay Ñas tànn la ku mujjeeg yëf yi la te koo xam ne wallahi alazim bu la ñaanalee nga gis ko man de bu ma dajee ak moom ñaan rek laay sakku ci moom sëriñ bi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ndokkeel ci turu daayira Sabilu Salaam ci turu muqaddam yi nekk fii yëpp waaye di sakku ñaan nga ñaanal benn doobu jigéen ak képp ku mu àndal muy sa soppe sa xarit Bassirou Diomaye Faye dañuy sakku ci nga ñaanal ko ndax boo ko ñaanalee dina ko gis soo ko ñaanalee dina ko yëg soo ko ñaanalee dina doleeku soo ko ñaanalee dina am jàmm te yàlla nañu yàlla dimbale yàlla na boo gis lu tax nga mere ko ci àddina ndax sa mer baaxul ci kenn baaxul ci buur baaxul ci taalibe baaxul ci xarit baaxul ci borom alal baaxul ci kenn kii meram baaxul ci nit yàlla na ko fi yàlla yàggal lool wax leen Baye Mbaye Imsi yàlla na fi yàgg te wér jërëjëfee Baye Niass jërëjëfati Baye Niass ñun nag amuñ dara waaye sëriñ tey dañuy ziyaare ñëw leen ñu ziyaare Cheikh Babacar man nag sama ziyaaraa ngi nii itam maa ko ci doon ci sa soppe bi laa ko jëlee fees ma ne ko bii itam ci sa ziyaar lay bokk